suñu borom boo leen jéggal di ñaan koor gi nga xam ne moom leen tabbi te doxal ci as néew suñu borom nangoo ñu li weesu li dëgmal itam suñu borom defal ñu kàttan ba mën koo jaamu na mu waree ni ñu ko digalee ci barke Cheikhul Khadim di nuyu waa daayira bi yëpp di leen ziyaara bu baax a baax di leen sant bu baax seen taxawaay ci bëgg-bëgg gi nga xam ne yéen a ngi koy dundal ci weeru koor te warat ne di ko amal ay waxtaan yu am solo ajjuma ju jot di tàmbalee 15 heures ba 16 heures ñu fas yéene ko waxtaanee ajjuma yu weesu yëpp ñu def ay waxtaan yu am solo yoo xam ne wax dëgg yàlla benn bu ci nekk réussir na bii ajjuma bii nag ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Abdoul Ahad Niang mi nga xam ne kenn ku nekk xam na ko dee si ko présenté ndax képp koo xam ne yaa ngi yënguti ci xam-xam rek ràññee nga ko ci diwaan yi kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ko te sàmm ko ndax moom suñu xalifa la suñu lépp la waaye itam di am mbégte lool ci ànd gi mu ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal yàlla di ci fàttaliku di ci jàjjanti suñu biir ñu fas yéene te waxtaan nag thème bu am solo boo xam ne actualité la te itam daa mel ne actualité ba faaw lay doon ndax jafe-jafe yi nga xam ne moo ciy am te suñu boroom itam farataal ko ci bépp ñaari way dencante yoo xam ne ñi ngi dencante am ay sart yoo xam ne dafa am ci ñoom yooyu yëpp nit ñi war koo xam te ñu bari ñoo xam ne ñu ngi jëlanti seen biir waaye xamuñu sart yi nga xam ne moo am ci biir sëy te itam xamuñu àq yi nga xam ne am na ci biirub sëy te ba noppi itam tas gi itam bari ci lool ak tàggoo gi te yi ko waral mooy lëjjël yi nga xam ne mi ngi am ci biir ak àq yi nga xam ne mi ngi am ci biir lu waaye neex def kenn ko ne jàpp ne yaa tooñ sa moroom ak yeneen yu baree bari yoo xam ne mi ngi am ci biir sëy yi ñu fas yéene ci waxtaan nag xëy na duñ ci gën a xóotal waaye danañ jox Serigne Abdoul Ahad Niang mu tàmbali waxtaan wi ndax moo xam lim indi incha allah thème bi nag mooy tas gu bari gi lan moo ko waral incha allah rabbi kon Serigne Abdoul Ahad bismillah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala mawlana alhadi al amin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ñi ngi am mbégte amat mbégte ngir fas yéene àndaat ak yéen jotaay bii di gërëm waa daayira bi nga xam ne suñu tollee ci weeru koor ba ñuy amal jotaayu xam-xam yi ci weeru koor yi danañ ci sédd jotaay bi boole ñu ci ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu am ci ñun yaakaar ñu leen ci sant bu baax di leen gërëm tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala li mu dig mbokkam jullit mu tegtal mbokkam jullitam ci aw yiw yàlla leen ko ci yàlla defal te ñu bokk ak yéen jotaay bi yàlla na ko yàlla def muy jotaayu yiw di jotaayu barke di jotaay boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala danañu ko dencal fi misanil xasanaat wa ma dalika ala allahi bi aziz wa huwa ala kulli shay'in qadir bil ijabati jadir buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko war a ñaane suñu borom subhanahu wa taala mën na ko nangul yal na yàlla nangul ñun ñëpp di ñaan li fi génn ci ay kàddu yal na ko yàlla def muy kàddu yu génne ci gémmiñ gu jubloo jariñ ñami waxal dajeeg nopp yu jubloo jariñu ca lañ leen di wax ma leen di sant bu baax nag ci tànn gën tànn tomb bii muy tomb boo xam ne bu mat di waxtaane la ndax doomi aadama yàlla da ko sàkk ngir mu ànd ak meneen moroomam bu fekkee góor la wala bu dee jigéen la yitteel gi mu yitteel yàlla nag tax na mu conditionné ko mu teg ko ci ay sart yu leer yoo xam ne nii dañ ko war a xam sart yooyu bu ca tënkoo ñu am ca yaakaar ci ne ànd ba dana dëgër yitteel gi mu ko yitteel nag moo tax mu waajal ko ba lii ñuy waxtaane bañ a am lii ñuy waxtaane bañ a am ndax góor ak jigéen bu ñu déggee alxayri seen diggante buñ sañoon bu ñu tàggalikoo kenn wàññi ko leelu ci borom bi ko sàkkoon moo tax lii ñuy waxtaane lu yàlla bañ la abgadul xalaali ilallahi at talaq
li dagan lépp li ci yàlla gën a bañ mooy fase ya dagan yépp yi ci yàlla gën a bañ mooy fase kon moo lay xamal ne sëy la yàlla bëgg lool waaye fase moom daf ko bañ moo tax ab sëy la koy tënk dafay dëgër këcc ba nga xam ne lii tàggale nit ki ak jigéen ji lii tàggale nit ki ak góor gi lu leer naññ la war a doon wërta tegu ci kaw bànneex wërta tegu ci kaw bakkan muy góor muy jigéen képp ku dugg ci néegu sëy tàggoog ka nga àndal ci kaw bakkan su fekkee ne duggaat nga ci néegu sëy yàlla dana la nattoo la nga doon bañ cekkee danga ci gis lu ko raw ca ka ngay àndalaat te doo ci mën a génn moo tax ab sëy boo ci duggee lu la cay génne na doon lu ko jar waaye teg ko ci kaw bànneexu bakkan di góor wala teg ko ci kaw bànneexu bakkan di jigéen la la metti foofu ba tax nga tas sab sëy yàlla dana la nattoo lu ko gën a metti foofu te doo ci mën a génn ndax boo ci génnee nit ña dañ lay fay boogal daal ne diw du ab sëykat bariwaa nag ku am lu ko metti ci góor wala ku am lu ko metti ci jigéen ba tax mu tàggoog moom mu duggaat ci néegub sëy bu waatalee yàlla xam na ne la ko metti woon ci kee ba tax mu fase ko ma ngi koy gis ci kii mu takkaat la ko naqari woon ci kee ba tax mu ñaan ko baat tàggoog moom mi ngi koy gis ci kii mu sëyal waaye mu ngi koy muñ kon noonu la yàlla di nattoo nit ku yaradiku wala ku xamul la ko war ba tax mu dugg ci néegub sëy génn ca te def ko ci kaw coobare bakkanam moo tax nag mbir la moo xam ne jar na waxtaane kon yéen ñi tànn tomb bi boole ko ci waxtaanu leen wi ñi ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiq te waxtaan wi it yàlla na ci yàlla def barke ba loolu mu doon loolu ñuy waxtaane ni dal yàlla nañ ci yàlla musal moom ku ci jaaragut yàlla na ko ci yàlla musal ku ci jaaroon yàlla bu mu ca jaaraat waaw ndax daal lu bon a bon la lu ñaaw la loo xam ne conséquences yi moom ku ko dund rek xam ko kon bala ngay wax fase da nga wax sëy sëy yàlla daf ko bëgg yonent bi jàngale ko alayhi salaatu wassalaam ba tax na dañ koo tëralal ay sart tëralal ko ay man-man it teg ci sart yooyee bu manqué wala man-man yooyu bu amul lii ñuy waxtaane mën naa am bépp sëy boo xam ne ni jaar na ca sart yañ soxla sëy bu dëgër lay doon ndax ñaar ñuy dencante mënuñuy ànd saa su ne di déggoo bis dana ñëw ñu dëngoo déggoo gi du wéy dëngoo gi du wéy déggoo dëngoo ñoo ànd ci sëy léegi nag la ko tënk bu dëgëree saa bu déggoo amee saa bu dëngoo amee danañ xam nañ koy lijjante waaye la ko tënk bu dëgërut saa bu dëngoo amee tas mën naa am looloo tax ab sëy ya koy tënk dafa war a dëgër ab sëy dañ naan kenn du denc nit lu may sëy ba daa am kilifteef laa nikaa illaa bi wali kon faw mu am kilifa ak ndaw si jigéen bu bëggoon góor mu doon bërëm këram munta maye boppam ñoom ñaar lu ñu bëgg a sëy nit ki bu bëggee jigéen ji ñu may ko ci kilifaam lay dem moo ko koy may kon ab sëy munta ñàkk kilifteef bu ko defee muy kilifa ak ndaw si diw mii may nañ ko diw wala may naa ko diw ci ndigalul diw kilifaam kon faw mu am kilifteef googu daf koy mat mooy tax saa bu ñu jaaxalee mën a dellu ci moom sëy bu amul kilifa gu mat sëy booboo waxtu wu ne mën naa tas waaye bu amee kilifa gu mat la mu doon say bu ay sëy bi amee jafe-jafe la koy saafara daf koy yomb lool kon laa nikaaha illaa bi wali lu am solo la ndax kilifteef mënta ñàkk ci ab sëy ponk la ca waaye itam nag faw ñu xool ñaar ñi maye ndax nawlante nañu nawlante gi nag buñ koy wax waxuñu nawlante ak aada ndax nawlante gi ñuy wax nawlante gi lislaam lañu wax maanaam kafaa bi bu ñu ko waxee alkafaatul islaamiya lañu wax maanaam ab jullit bu jigéen kenn du ko may yéefar bu góor ab jullit bu jigéen kenn du ko may yéefar bu góor yéefar al kufr millatun wahida maanaam muslimatun kenn du ko may ab yahudi
wala nasaraan yi wala mushrik kenn du ko may ndax nawlantewun lislaam a gënu kufur kon nawlante amu fi waaye nag jullit bu góor moom ci jamono may na mën naa takk ahlu kitaab boo ko déggee may ab yahudiyatu wala nasraniyatu dégg nga juif bu jigéen wala ab chrétien ab jullit mën na koo takk kon nawlante gi buñ koy wax nawlante gi lislaam moo tax ñuy wax bu jullit bu waaji ak ndaw si d'accordé ci dindi mboolem xeeti nawlante yépp ba mu des lislaam gi dagan na maanaam nawlanteeg aada yi xam nga fi nit ñi moom fii dañu am ay nawlante moo ne nii neexoon na dañ jën nawlanteeg aada daa am ay nawlante aada dégg nga nawlante aada yuyu bu leen neexoon tey ñu dindi lépp lan mooy nawlante aada mooy kii tëgg la kii jéer la kii joolaa la kii bambara la kii pël la kii wolof la kii séeréer la kii manding la kii ñeeño la nangam yooyu noonu kii dum ñooñ kii dub ñeeño bu leen soobee manees naa dindi mbooleem xeeti nawlanteeg aada yooyu nga xam ne góor gi danaan man dama laa bëgg soxna mu ne ko man tëgg laa mu ne ko sama yónni ko ci mbëggee la gën a foor ak tëgg mbëggee la gën a bu leen neexee yépp mënees na ko supprimer teg ne waaye nawlem teg l'islam gi moom l'islam du ko nangu moom bu doonee bi yéefar moom mënoo mu sa wan may la ko yow ndaw si waaye nag bu fekkee ne moom yeneen aada yi moom bu leen neexee aada yi mën nañ ko suñ d'accordé seen diggante ak awliya ya mënees naa supprimer yooyu yépp waaye nag foofu danger mi ngi ci su fekkee ñoom ñaar dong ñoo d'accord ci ànd waaye kilifa ya ànduñ ci sëy buubu bala ñu koy maye faw waajuru ànd ci benn ñaareel ba mooy ñoom ñaar bu ñu àndee ba sëy seen diggante it pour mu neex lu jafe lay doon ndax kilifa ya ànduñ ca maanaam mbokk ya te itam bu ca masalan diggante wolof ak kudul wolof wala boog diggante géer ak kudul géer bu ñu sëyee ba doom juddoo ca léeg-léeg aada yu bon yi danay yóbbe doom ji bu bëggee soxna fu mu dugg ñu lànk ndax dañ naan baayam nangam la wala yaayam nangam la loolu tax ñu bari buñ ko gëmut it duñ ci dugg ngir ragal fitnay doom ya cay soqi ko ci buñ bëggee dugg fenn kon ñu xam ne lislaam kon nawlante gi daf ko bëgg waaye itam ki ngay takk daf koy xool ba gis ne ndax man ngeen ànd ci wàllu askan ndax am na noo xam ne bu ngeen ko bokkee ci bokk du ngeen mën a sëy moo tax dañ naan maag june ci lislaam du dagan maag baayam a bokk maag maamam a bokk maag yaayam a bokk maag june du dagan waaye maag bu ci sunuy duggee mu sori maag baayam sunuy nangam a bokk maag yaayam sunuy nangam kon bu ci sunuy duggee rek mu daal di sori kon ki ngay takk na doon koo xam ne koo mën a takk la ci àll waaye daal bu fekkee ne yow ki nga takk maa ci anam lislaam li ñu ko lislaam tëralee mënu leen a ànd say boobu ba tey du dagan ak loo ko bëgg kon faw nga takk koo xam ne bokkee leen façon bokkeen woo xam ne ci askan dana tax du ngeen ko mën a denc loo ko mën a denc baax na de insha allah waaye itam nag bu leen bokk nàmp su ngeen bokkee nàmp du ngeen mën a dencante masalan jigéen warta def gone gu góor gu mu jot di liir jox ko weenam ndax képp ku nàmpal gone gu góor yaay nga ci moom te gone gu góor yooyu nga nàmpal boo ko nàmpalu toon mu mën a takk sa doom ji jigéen waaye boo ko xasee nàmpal mook sa doom ji jigéen ñii ñoo bokk yaay képp ku nàmpal gone gu góor doom yu jigéen ñi jigéen joojee nàmpal gone gi ak doom yu jigéen ñi jëkkëri jigéen joojee nàmpal gone gi ñoom ñépp ay bokk lañ ci gone gi nàmpal mun caa denc kenn ma waxaat ku ñu dégg moo tax jigéen ñi nga xam ne gone guy jooy ñu jox ko seen ween te seen ween feregut nañ bàyyi xel ci ne loolu mën na andi jafe-jafe ci ñaar ñu waroon a denc te duñ mën a sëy ndax gépp jigéen gu nàmpal gone doom yu jigéen ñi jigéen joojee nàmpal gone bi
ak doom yu jigéen yi jëkkëri jigéen joojee nampal gone ga ñoom ñëpp ay bokk lañ ci gone gi nampal kon gone gi du mën a denc kon ni ñu bokkee ci wàllu askan ni ñu bokkee ci wàllu namp ak wàllu gorom leen te boo takkee nit mënoo denc yaayam yooyu yëpp l'islam daf koy tënk ngir sëy bi gën a dëgër yooyu dama koy tudd nii rek ak itam nag buñ la xasee may soxna ba dégg alxayri nga jox ko can gi ba noppi ay mbokk seede ko sëy ba daal di sax seen diggante daal di dëgër sëy boobu nag ngir yàlla sécuriser ko dane bi mu koy fas ba fas am seen diggante li koy tàggaleeg yow góor gi yaa koy wax yow wala yaa koy def waaye jigéen ji munta fase boppam même seen diggante bu amee ñagas-ñagas ba mer ba fay ba dem kër yaayam it lu mu fa yàgg fekk fase woo ko sa soxna loolu it mat naa bàyyi walla xel ndax léeg-léeg ñuy may moo tax ku ñuy fasloo jigéen na nga laaj léeg-léeg nga fas jigéen joo xam ne ji ngay fas jabari jàmbur la daa dem kër yaayam yàgg fa dong am fay at ñibbiwut te borom këram bàyyiwu ko ñu ne fase nañ ko waaye ndaw samba ñu la ñëw ne la mayal ngay mayal ko xam jabari jàmbur la ndax nit ñi ci ëpp xamuñu wala buñ xamee régalul yàlla moo tax sax bu ñu la indi leen jigéen ne la maye ko na nga laaj yii ndax jigéen gi nekkul ci buum benn laaj ñu ne la ah kay mayoon nañu ko diw de nga laaj nu mu demee léeg-léeg nga laaj ñu ne la ah moom daal borom kër bi ba mu fa jógee daa yàgg te kenn gisu ko luy te kenn gisu ko ginnaaw ba yu koy fas soxnaam dama léegi kon nga ne bu ko defee nag ca ngay daal di xam ne kon taggu amul kon jigéen ñi ngi ko yeew ci borom këram fekk taggoo gu toog moom soxnaam la lu mu yàgg ndaw si lu mu mer mënut a fase ba ko bu ko defee yooyu kon gis nga lislaam ni muy waajale rek mbir yi ngir bañ li ñuy waxtaane am mu tegaat ci ne sëy day ñi koy soxla ñii la am na koo xam ne daa war ci moom ndax benn soxla na moroomam te bu ko deful wàcc yoon te am na lu mu takkee fa kon ku forcément dafa war a dugg cib sëy ngir mën a artu boppam ngir mën a réserver boppam ngir mën a téye boppam soxla na moroomam te bu ko deful wàcc yoon te am na lu mu takkee kooko dañ koo sart dañ koy digal mu dem dugg cib sëy bu dee koo xam ne nii soxla na moroomam waaye amul kàttan gu mën a dugg cib sëy ndax mën a gut nag waxin la maanaam amul lu mu takkeb sëy ci lii tee nit takk sëy nag ci lislaam boo ko dee xool li ëpp mën nañoo takk waaye gàllankoor yi ay aaday kese la ak i waru gar manees naa wax ne sax gàllankoor yooyu bokk na ci li gën a indi li ñuy waxtaane tey léegi bu mënut day taxoo koor kon day taxoo koor ndax li nit di soxla ci moroomam ba tax muy soxla moroomam koor da koy dagg waaye itam nag am na foo xam ne nii moom nit koo xam ne dafa tàmm wàcc yoon ba mënut a bàyyi wàcc yoon kooku bu mu dugg ci sëy ndax bu duggee ci néegu sëy mën naa am day continuer wàcc yoon te ku wàcce yoon dañ koy rey kon yooyu ay mbir la yoo xam ne wala bu fekkee ne bu duggee ci sëy jàpp ne nañ sëy boobu bu ci duggee mën na koo réserver wattu ko kooku day gën mu dugg ci sëy ngir mën a téye boppam waaye l'islam dafa la tegalaat ci sa kanam ay mbir yoo xam ne nit bu ñu ko respecté cib sëy yàlla mën naa tax sëy ba dëgër ba lii ñuy waxtaane du am mu tegal la ci sa kanam ñeenti mbir yoo xam ne moom la ñuy sart ci nit ki bala muy dugg ci néegub sëy bu ko mënee mu door ca dugg ñu tënk ko ci kina wasu ki gi mooy kiswatu naa gi di nafaqatu waaw gi di wattu siin gi di sukkunaa muy woddu dundal dëkkal dëkkoo sa kemt lay kattan ñeent yi kenn ku ci ne dañ la ko gàll boo ko mënul bu ci dugg ndax da ngay weer sa bopp yaa war a wodd maa ngi lay wax yi nga xam ne bu fa nekkuloon te nit dugg ca bokk na ci li waral li ñu war a bari na ci jafe-jafe waaye sëy boo xam ne la ko indil dañ naan sëy lu ko tas nuyoo woon na ca ngoro ga dañ ko faytoon léegi bala nga ciy dugg na nga mën a wodd waaye yow yoroo dara dañ la yóbbaale rek kon bay ba nga liggéey fexeel ba yor loo mën a wodd ndax yow bopp sa bopp yow dong
mën naa am doo am jafe-jafe waaye bu nit xasee gàll ci saw loos nag nga war a génne loo koy jox problème day am bu yorul dara te jigéen boo yorul dara du la defam nawle dafa lay yabit teg ci kàddu gu ne mën na la ko wax te yëg nga yëg ni yaay kilifaam te kàddu gu wala wax yenn kàddu yi bu la ko waxee nga jëf ci moom loolu mën naa waral ak tàggu am kon na nga mën a woddu gi it sa kemt lay kàttan rek waaw kenn ku ne nag woddu ko mooy woddu ko la ko war a wodd boo yoree ñaari soxna kii di njool kii di ngàtte ñaan njool mi def jox ko lu ko wodd ngàtte ñaan gi jox ko lu ko wodd maanaam bu fekkee ne fukki meetar mooy wodd njool bi juróomi meetar ay wodd ngàtte gi bu ngàtte gi ne fukki meetar lañ may jox waaw ndax loolu du mandute waaye boo joxee ngàtte gi maanaam juróomi meetaram mu wan koo wodd mu ne léegi juróomi meetar yi ngay jox njool mi yow it yaa ngi jël kenn ku ne jox ko la ko war a wodd ngàtt gi bu bëggee ñu jox ko fukk na fexe ba gudd comme mënta gudd nag na doy ca la nga xam ne moo ko war a wodd kon kenn ku ci ne la ko war a wodd nga koy jox loola moo di maandute waaye itam dundal it loolu ñu bàyyi ci xel ci ne dundal gi sa kemtulaayu kàttan lañu wax dundal gi sa kemtulaayu kàttan bul ca toggaloo mënul nit ku ne ak lam man bu ko defee kenn ku ci ne nag ca xaala ba mu toll ci nga koy dundale am na koo xam ne yàlla sàkke na ko daa doon sharifa bu ne sharifa nag bu ñu ko waxee mooy am na lum ràññi koo lu yàlla xañ ay jigéen yu bari jox na ko taar jox na ko alal jox na ko yax bu rëy boo ci xasee dugg nag fekk ko ca sarafam bi di ko dundale foofu boo ko mënu bu ci dugg day andi jafe-jafe seen diggante borom taar la borom alal la borom daraja la boromu tur la te mënoo bu ci dugg bu fekkee ne mën nga ko ba dugg ci nag fekk ko ci fi mu toll ci sarafam di ko dundee la noona sinon boo ko deful jafe-jafe am na xamoon nga ko xamoon nga ne naka jekk ab ci boos nga ko fekk ci tedd nga ko fekk teraa nga ko fekk bëgg nga ko mu bëgg la ñu may la fekk ko ci saraf nga di ko dundal ki nekk am kees nag mooy koo xam ne moom yàlla na toog na ko moom yorut alal yorutu taar yorutu askan fekk ko fa mu fekk dundal ko moom it kenn ku ne jox ko ak xam ci dundale ko noonu boo ko jaxasee nag naan ñëpp lay yemale ñëpp bukk yëm ndax yàlla yemale kenn ku ne fekk ko fa nga ko fekkoon dundal ko noonu soo yëkkatee soo wàccee sa sarifa bi te fa nga ko war a teg mën na am jafe-jafe ba lii ñuy waxtaanee am kees mi it nga xam ne boo amee foo ko teg foo ko te palaasam mën naa dem ba fuuy ba yëg lu mu wërte yëg ba mu jural leen seen diggante am danga-danga ndax mën nga wax genn kàddu gi mu tontu la far lii ñuy waxtaane am kon nga dundal ko sa kemt lay kattan waaye la ci tegu mooy dëkkal yaa ko war a dëkkal askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum kon yaa koy dëkkal waaye sa kemt lay kattan rek sa kemt lay kattan nga koy dëkkal fan ko mën a dëkkal nga koy dëkkal la nga man it nga maanaam li ñu bañ mooy sa digganteeg sa borom bul am lenn loo man ci wàllu dëkkal gi sa digganteeg moom di koxe nga ragal yàlla ci jigéen ñi kon yaa ko war a dëkkal sa kemtulaay kàttan yaa ko war a dëkkoo gi dañ leen di yemale ku yàlla dogal nga am ñaar wala nga am ñett wala nga am ñeenti soxna na nga yemale seen diggante ci dëkkoo gi boo jengee ci dundal mën naa feeñ boo jengee ci wodd mën naa feeñ boo jengee ci dëkkal mën naa feeñ waaye boo jengee ci dëkkoo du feeñ nit mën naa denc ay soxna ci kër gi waaye am na koo xam ne da koo teg nee rek moo ko mébaleem da ko lem ni mbalaan teg ne du ànd ak moom te ni ndaw si mënut a weer boppam ña koy dégg kes néew muy ay waajuram wala yu mel noonu waaye ndaw si du weer boppam mukk ngay boo ayee ci moom xañ ko àqam ngir di waajal keneen koo bëgg waaye nag yastaxfoona min annaas wala yastaxfoona min allah nit ñi nga mën a nëbbu waaye yàlla kenn mënu ko yomal xiyam da nga gis ñoo xam ne buñ leen dekkalee seen wet gi day jeng ñu ne moom mu diw mi lu ko yóbbee wet gu jeng gi mu ne da doon jeng ci ay soxnaam kon kuy jeng ci say soxna rek ëllëg yomal xiyam dañu lay dekkal sa wet gi jeng wet guy te foofu nag gàcce la goo xam ne yàlla nañ ci yàlla musal moom ndax gàcce fii moom bu siiwee waa koñ bee koy dégg bu gënee siiw waa dëkk bee koy dégg bu gënee siiw waa région bee koy dégg
bu gënee siiw waa Sénégal a koy dégg bu gënee siiw waa Mali gi la jege ba continent bi dégg ko bu gënee siiw xëy na adduna bi waaye adduna bépp mënuñoo dégg doo sa gàcce gi yawmal qiyaam nag ku fa am gàcce mboolem lu yàlla sàkk min aadama alayhi salaam ila axiri man wulida ñooy bokk daje ci benn barab boo xam ne xaa am saf-saban laa tara fiihaa iwajan wala amta ba foofu ku am gàccaam siiw yàlla mosal ci gàcce foofu nga ne tëll sa wet gi jeng lool ñu ne mu diw mii lu ko tax a jeng lu ko tax a jengoog wet nii ñu ne moo ne dajoon jeng ci ay soxnaam kon bul jeng ci dëkkoo gi joxal kenn ku ne xaqam loo ca téye ta man ko ngir di ko waajale keneen yàlla xam na ko waaw bu ko ndaw si su rusee jàmbatit ma ngi koy téye mu nekk àq joo xam ne yooyu fay ëllëg la kon boo xoolee gis nga lislaam ni mu tënkee sëy bi ci ñeenti mbir yoo xam ne nii gis nga ñàkk koo sàmm ak ñàkk koo respecté léeg-léeg muy jur ay bang ci diggante ñaari way dencante léegi nag lislaam day wax ne ngir tàggoo bañ a am saa boo xamee jafe-jafe am na ci diggante ñaari way dencante yi daf ko sollicité jox la ay solution yoo xam ne ci ngay jaar ba seen diggante dëngoo gi ci amoon daal di saafara waaye tàggoo yépp boo ko càmbaree ba càmbar ko li ko tax a bari ci ñetti mbir lay dem kemtulaay sama takk ñàkk a dégg diine gi nekk ci góor ñi ak ñàkk a doylu gi nekk ci jigéen ñi ak jafe-jafey société ñàkk a dégg diine gi nekk ci góor ñi ñàkk a doylu gi nekk ci jigéen ñi ak jafe-jafe société benn buñ ci tasaare rek leeral ko mu leer la naññi ci ne bari na sëy bu tas te looloo ko tas ndax nit ki yi ma waxtaane yépp moom xamu ci tus dana léngu doon war a takk soxna daal di takk soxna waaye xamul dara nit ku xamul dara bu jafe-jafe am diggante ma soxnaam na nga ko lijjante xamul dara day xët-xëti rek yées yi doo ngay def xamul dara xamul nu muy lijjante diggante ma soxnaam xamul dara xamul moo tax saa bu jafe-jafe amee rek mi ngi mel ne imam bii jiite te xamul dara gis nga imam bii jiite te xamul dara feeg njuum te amul jàmm di am waaye saa bu juumee rek jafe-jafe am saa bu juumee xamul nu muy defar julli gi moom feeg juumagul moom mën ngaa bañ a gis jafe-jafe waaye saa bu juumee jafe-jafe am kan moo koy lijjanti nit ki ki nekk ci sëy te xamul dara it feeg jàmm ngi am dana doom waaye bu jafe-jafe amee rek mën naa tàggoo ndaw si lislaam bu jàng amoon ci nit ki day xam ne saa bu jafe-jafe amee si diggante ñaari way dencante lislaam tëralal na jaarukaay yii néewaana ko ca jaar te solution amul kon ñàkk dégg diine mooy tax nga mañ a xam jaarukaay soo déggoon diine rek xam jaarukaay te ku fëgg jaarukaay yu boo bëgganteeg ndaw si moo tax sëy moom yàlla na ca bëgg am ñaari way dencante mun bëggantee lu jaar seen diggante mën nañ koo lijjante kenn du ca bokk ndax mbëggeel gaa tax waaye sëy boo xam ne mbëggeel ga daa demee wet te mbëggeel ga nekkul ci moom fitna lay dund ab kaso rek ci la ne kon ñaari way dencante nañu bëggante lu jaar seen diggante mënees na ko lijjanti waaye bu ñu bëggante wut dañ leen caa forcé donc wala boo kenn ka bëgg buñ leen ca forcé ña leen forcé bu ñu jógee ñu tàggoo bu ñuy faatu ñuy tàggoo ndax kersa forcé gañ leen ca forcé moo tax ñu leen di rus ba duñ tàggoo waaye bu ñuy faatu ñuy tàggoo lislaam nee na boo amee jafe-jafe sa digganteeg sa soxna fa'izuhunna nee na waaral soxna si na nga ko waar waaw boo yorul loo waare nag xam nga dara looy waare noo koy waare te xam nga dara fa'izuhunna Penda Njaay ragalal yàlla xam ngeen ne lii nga may def bëgg gi ma la bëgg doom moo ko waral
Penda ragalal yàlla waar ko Penda xanaa xamul ne li nga may def nii da nga faatu ñu denc la sa biir bàmmeel bi jéng yi ngay jéngee sama diggante yow di ma mboq mi ci suuf kenn xamul Penda da ngay dee di waar ko te am ca fulla ak fayda nag waaru gi na dëgër ngay jël ci alquran jël ci sunna sayyidina Muhammad jël ci waxi Sëñ Tuubaa jox ko jigéen boo ko waaree te waar ga jaar yoon dafay wàcc astaghfirullah ay sang bi dimbal ba du ma ko defati de maa ngi koy jégul loolu ngay dégg jafe-jafe ba saafaraw benn ngi noonu bu bunt la boo xam ne lislaam ne na nga fi jaar kon ku xamul moom bokkul moom bunt loolu da ngaa wàqanteeg ruuxam mu xaatabat ruux la ruux gi yow nga wàqante waar moom wàqanteeg ruux la lislaam ne boo ko waaree déggut waar dafa kër a yis wax juróoxul na lislaam nee na nga tongu ko mooy lim soxla ci yow ci kaw lal xañ ko am na ñoo xam mënuñu muñ loolu boo leen ko xañee ñu yaru kon tongu ko loolu waxanteeg moralam la ndax xañ gi nga ko xañ te mun ta wàcc yoon fitna lay dund bu ko dundee juróomi fan juróom benni fan ay moroomam ñu gis ne ñi ngi leen jot seen ak moom moo lànk te lii santaane l'islam bu mu la sant nga tongu ko dana yaru kooku waxanteeg moralam la fëggal bunt boobu ba xam ndax am na ñoo xam ne boo leen jaaree ci bunt boobu ñu yaru boo fëggee bunt boobu tongu ko ci kaw lal faalewu ko hee mën naa laa muñ na ma doon dundee ba ngay laata egsi ci man mën naa ko wee ëpp tanaw l'islam nee na wadribuhunna gàcc-gàccaw kon dëkkee borom kër am na sañ-sañ ci duma soxnaam bu wàcce yoon waaye tam yan duma loolu mën naa leeral am ñoo dañuy rey duma wut waaw ay joxe korese moom ay korese wala yàpp moom kenn moom jigéen kenn du ko joxe korese dank di ko jox moom yëfi dox la dank moom xanaa góor la te jékku ci sax ay moroom jigéen yi kër yi da nga ci jox ay yàkkate yaa dof kon l'islam nee na mën nga koo gàcc-gàccal mën nga koo duma ñàkk dégg diine gi tax na ku fi duma sa soxna ñàkk ko ndax boo ko dumaa kër baayam lay dem bu dee baayam ne jurulu ma kenn mbaam addu mbaam bi bu doon mbaam ko doo ko bàyyi si kër l'islam la may nga gàcc maanaam ñàkk a xam diine tax na koo duma da nga ko far ñàkk waaye ñàkk a dégg diine tax na ni ngay duma doo ko duma ba far koo duma ñàkk ko koo duma gaañ soo bëggee duma yi du objectif duma yi moyen la daa am loo bëgg rek loo bëgg a saafara kon du taxul laa jóg daal boo amoon beneen buntoo boo mën a jaar budul duma doo duma kon duma yi da ngay jël duma yi ne ko Oustaz Alioune Sall jàngale woon Alioune Sall nee na su ma ju moo wax ne da ngay bàyyi ba ayee ci moom dem ci garab yi neema yi maanaam cer yu sew yi xam nga ko cer yi nga xam ne mooy ceri firi ceri yi nga dagge sa cay nee na bàyyi ba ayee ci moom fekk ko fi mu sëgg rek ñëw ne ko cirit ne ko xanaa waxuma loon bàyyil na ba noppi jiitu ko ca jooya jiitu ko ci jooy nga gañ rek góor bu borom këram jooyee ci kanamam day rus day wàcc donc na nga ko cirit ba nopp jiitu ko ci jooya booy jooy muy wàcc rarement xanaa jigéen ju dof ba doppapoor la borom këram di jooy ci kanamam moom muy lan waaye góor saa bu jooy sa kanam faw nga rus nga am kersa ndax duma yi taxul a jóg la tax a jóg mooy lan mooy yar bi moom mu mën a amee baax kon nee na kon foofu ngay jaar ak moom léegi nag ñetti bunta ngi noonu ñu bari xamuñ ko am na ñoo xam ne buñ meree duñ waar duñ tongu duñ duma yi ma wax l'islam yëmut foofu nee na soo fëggee ñetti bunt yii te saafara amul kon mbir mi def leen a dépassé yéen ñaar acca nañ wut hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha kon na baay ya ak nijaay ya ak bàjjan ya ak yumpaañ ya ca côté góor ga ñëw
ak bàyyi ak bàjjen ak yumpaañ ci côté jigéen ñi nañ bokk daje ñoom ñaar nañ bokk waxtaan kon yéen a mënta lijjanti seen bopp waaye seeni kilifa mën nañ leen a lijjanti bu yaay ak bàjjen ak yumpaañ ci côté góor ga ak jigéen ga dañuy waxtaan mën na am solution mën na am te ndiwaa nañu bu ñu waxtaanee ci lañu xam kan moo dëng kan moo nekk ci yoon ak kan moo nekkul ci yoon ci lañ koy xamee su ko defee ku nekkul ci yoon ñu teg ko ci yoon bu dee góor ku nekkul ci yoon ñu teg ko ci yoon bu dee jigéen solution am seen diggante ngeen saafaraw kon bunt boobu mooy bunt bu mujj soo waaree saafarawut nga tongu saafarawut nga duma saafarawut bàyyi yàgg yaaya bàjjen ak yumpaaña nijaaya yépp bokk daje ci góor ak jigéen waxtaan amuñu solution foofu la lii di waaj a ñëw foofu nag la ñuy wax ne ginnaaw seen diggante mënu leen a juboo jaar nañ bunt yëpp kenn mënut a saafaru say dub kaso kon foofu la talaaq di ñëwee foofu la tàggoo di ñëwee foofu la tas di ñëwee foofu la fase di ñëwee kon nga dégg ci ne du jaagi ne ku jóg rek def ko góor wër saa bu meree rek fase wala jigéen wër saa bu meree ñaan baat ndax jaarukaay yi nga war a jaar ba nopp jigéen ju ñaan baat ci kaw bakkanam dana duggaat ci génneen góor mu teg ko lu gën a metti la ko góor gee tegoon te du mën a tàggoog moom ndax saa bu tàggoog moom ñu ne dug sëykat dañ ko fay bàyyi góor gu ñaari baat ñett nga bu na ñoxar gay nga tàggoog sa soxna da nga takkaat jigéen ju la gu ko gën a bon foofu mu lay teg loo xam doo ca mën tus faw da nga ko nii kon nag bu fekkee ne mënuñu ànd jaar nañ fañ war a jaar lijjanti lépp mënuñu ànd l'islam ne kon foofu la talaaq jóge wa in yatafarraqa yughni llaahu kullan min saati bu ñu tàggali ko kenn ku ci ne yàlla mën na ko wërsëgal yow la mënta àndal waaye kenn ku ne mën naa gis ku mën a àndal ba jàmm am seen diggante kon ñàkk a dégg diine gis nga boo déggul diine doo mën a jaar ci jaarukaay yi pour solution am bal moom la nga koy faja rek mooy xëtt ca digg ba bi ko ñaareel mooy ñàkk doylu gi ci jigéen ñi loolu it bokk na ci liy indi tas gu bari jigéen léeg-léeg dafa war a bàyyi ci xelam ci ne surtout bu dee jigéen joo xam ne daa nekk ci kër goo xam ne yàlla daf leen a maye daf leen a defal teraanga mu sëyi ci koo xam ne yàlla jox na ko teraanga waaye teraanga ji bu yëmut ak lam bàyyi kër baayam kooku bu amul sens jafe-jafe mën na am digganteem ak borom këram waaye li mu war a bàyyi xel ci ne teraanga jii nekk ci kër baayam jékki-jékkiwul nekk fi baayam ak yaayam am na fu ñu jaar di jóg ko daanu ba teraanga fekk si la mu judd door a gis teraanga ji kon na baayam ak yaayam tabaxee teraanga ja ba mu judd fi gis ko fi daf ko war a tabax teraanga ju mel noonu kër borom këram ba ay doomam judd gis ko waaye bëgg a jël teraanga yi kër baay yóbbaale ko kër borom kër du sotti la nga doon gis kër baay boo ko gisul kër borom kër xeeb borom kër du sotti te borom kër bu xasee yëg ne da nga koo xeebal la mu am jafe-jafe mën na am seen diggante kon faw jigéen bokk na ci melokaan yi gën ci jigéen mooy bët bu doylu jigéen bu xasee doylu rek la mu am yor ko da yomb waaye jigéen ji yor bët bu dul doylu mukk ku ko yor yaa ngi ci ndax loo def muy gis leneen borom bëgg-bëgg lay doon bu ko yemale mukk fu mu dem nawleem bu mu dem xaritam bu mu dem am fa lu mu fa gis te gisu ko këram dana ci sonal borom këram te léeg-léeg mën naa am nawleem ba borom këram mane loo xam ne mënu ko moom maanaam borom kërum nawleem ba wala borom këru xaritam ba mën naa man loo xam ne borom këram mënu ko su ko gàllee teg ko fitna fitna yi léeg-léeg muy jur diggante ñaar mooy boo ko gëstoo ba gëstu ko mooy ñàkk a doylu gu am ci jigéen ñi moo waral jafe-jafe am seen diggante ñàkk a doylu googu danay jur can yu seer yi ndax ñàkk a doylu gi léeg-léeg ci ndaw si sëy la waaye léeg-léeg ci waajur yi koy sëyloo jël am na yoo xam seen doom dañ ci commerce moom waaw dañ ci commerce moo tax góor gi ne takkal mu ne yii mënaguma te la tax jigéen nan góor nan mënaguma du àqi lislaam ji de àqi lislaam bu doon moom dong ku am fukki junni am soxna ku am fukki junni am soxna waaye ku yoroon sa fukki junni jëm naan damay takki soxna boo demee ñu ne loo yor nga def fukki junni dañuy yaramam néexu yaram daa néexu la ñu wax
te moo ne can ay soxna si bi can boo amee fukki junni war naa may soxna si bi 26000 lañ doon wax doonte day yéeg a ko wàcc ndax rubu dinaar kaaru dinaar da ngay dem ci bijoutier yi ndax or bi day yéeg a ko wàcc saa boo war a takk soxna la nga ko war a cere da ngay dem ci bijoutier yi ñu ne la kaaru dinaaru lëm ñaata la ci xaalis lañ la wax ne moom lay jar loola nga war a jox ndaw si can nag ñaar la am na àq yàlla ak àqi ndaw si àq yàlla yi sonalut kenn àqi ndaw see sonal gaa yi koo ne takkal mën a guma ndax jàpp ne na bu takkee bay séetal bay bàyyi moom 2 millions yi tegu ne ndax bu dee Tuubaa gi moom li fi gën a siiw ci lu gën a digg doom mooy boo dégg alxayri c'est 500000 ngay door a wala 1 million 1 million am na 1 million am na 500000 la 500000 rek sëñ bi dafa seer ci jamono ji ñu toll faw nga fëggub 500000 waaw wala nga fëgg birig loolu tax gaa yi nag mënuñu waaye bu doon àq diine ji dong mën nañ bu yàgg ko am fukki junni am soxna sëñ bi jigéen ñi duñ lamb góor ñi duñ lamb ndax takk ci bëgg a war a takk te bëgg a takk te mënoo takk yàgg ca lool da ngaa lamb ñu war laa takk nga bëgg ñu takk la kii gisoo ku la takk loolu ak lamb lay doon lamb boobu la koy indi bokk na ci mooy war-war yu diis yi war-war yu diis yii moo waral kenn tëkkut moo tax am na association LBT mooy lànk bañ a takk lànk bañ a takk noonu la amit LBN lànk bañ a ñaareel ak lànk bañ a ñetteel ak lànk bañ a ñeent waaw ala kulli xaal lay sonal nit ñi ba duñ takk mooy ñàkk doylu te bépp sëy boo xam ne waaja da caa sonn door a takk ndaw sa miñ ci huwa boo ko déggee mooy am pax waaja dafa sonn ci yow ñuqi bay bëgg a dee nga door a ñëw ci kër gi lay jàmm mooy nga jubal rek bis boo dëngalee mu ne la waaye yow li ma daj ci yow waaye da ngay jubal de da ngay jaar yoon de la ko waral mooy xaalis ba mu ci def moo bari loolu lay bàyyi xel day nam ñàkkee lam sonne moom lay maanaam booy dëngal rek xelam di dem ci lam ca def da ngay jubal yow li ma ñàkk ci waaye li ma def ci waaye da ngay jubal de di ko tëkku ndaw si min ci xóo day jubal rek saa bu dëngee rek borom kër bi gis boppam loola mën na andi sa ak tàggoo ndax buy mer te njàngum diine nekkul ci moom da koy far bàyyi ndax day gis ne lam ko defal gisu ko moo tax sëy la ko taxoon di barkeel bu njëkk daawuñ sonn ci can yi daawuñ sonn ci maanaam borom kër bi dañ ko daan may soxna te daawuñ ci sonn moo tax bu ñu masaan ñëw ci loxo dañ ko daan téye ngir kersa dañ ko daan téye lu mu la def da nga ko muñ ndax na nga ci jote lu mu la defal da nga ko lu mu la def da nga ko muñ ngir na nga ci jote ndax ngor gi ñu la ko joxee ngor googu ngay sàmm moo tax sëy bu ci gën a néewug can moo ci ëpp barke man sama soxna su njëkk mu jur samay taaw yaakaar naa 2000 la 2000 sëñ Saliou ma ko may sëñ Saliou ma ko may soxna sax dem naa ba ginnaaw gee la wax de te xaw ma ne dañ may meesoo dem naa ba ginnaaw gee daal ab oto gaare na ci buntu kër bi sëñ Saliou yeble ci sama baay yebal sama Mbàkke wax ko nekk sëñ bi daa am ñu muy jox ay soxna tey te Abdoulahad mii da cee bokk ginnaaw gee dugg nañ ginnaaw gee xanaa kuy seet war nga waaj bokk man ne julli nañ gee yaakaar naa ma doog a yëg ne sëñ bi damay jox soxna ma dugg ci oto bi jëm kër sëñ ba te xawma kuñ may de ba ma eggee ci kër sëñ ba lañ ma doog a wax kañ ma may yoon sëñ bi dama ko tànn loola da nga koy téye ngir fam jaar saa bu ca tàggu amee rek xamal ne ndogalu yàlla la waaye ñuqe bay bëgg a dee door a dugg ci sëy ñaari baat ñett borom kër ba gis boppam te sëy bu ci gën a borom këram gën a nopp noonu ñàkk a sonn mooy ëpp barke ak njaboot day amul mucc kon ñàkk doylu gi ci jigéen ñi jur na tas gu bari gi danaa la ci pour tëj loolu danaa ci nettali ne
amoon na ci baawoon dañ koy faral di nett ñaar ñoo xam ne dañoo jàngi woon bay ñibbisi bi ñu ñibbisi am ndox kar leen kenn ku ci ne daal ne kenn ku ci ne na ci xool liggéeyu bi yaayam bu liggéeyu bi yaayam sellee na jéggi ndox mi te bañ a tooy kenn ki jaar ci ndox mi ñu lal liñ lal jaar ci ndox mi bay jéggi kenn ki jéggi ba jàll fenn tooyul ci moom kenn ki nag bi muy jéggi bay jàll bi muy wàcc rek am na fa ko laal donte bëri waaye am na fa ko laal rek foofu ko laal nag te tooy ci moom def na ko kersa ndax nit ki am nawleem doomi bàyyi dañu am benn complexe bu jaar genre complexe bu jaar seen diggante fi tooy ci moom rek maanaam comme doomi bàyyam la yéeg na ba wàcc mooy dara tooyul ci moom kon liggéeyam ndeyam sell moom mii am fu laal ci moom loolu moo ko naqari ñu daal di ñëw jàngi ba egsi ñu leen di teral ñu yendu leen a teral waaye ki am fu tooyoon ci moom belliwut waaye yaay day xam doom mu ñëw ne ko diw lan moo la dal yaa ngi ànd ak sa nawle bii ngeen jàngi ba ñëw ñu yendu leen a teral yow belliwoo benn yoon ana loolu dal mu ne ko dañoo ñëw ba ci yoon wi am ndox kar ñu ne kenn ku ne ci ñun na ci xool liggéey bi yaayam bu fekkee liggéey bi yaayam sell na lim lal na ko lal jéggi jàll te bu am fu tooy ci moom nag daa jéggi jàll te fenn tooyal ci moom man nag bi may jéggi daa am fu tooy ci moom mu ne ko doom man day séetlu ma lu ma mas a def sa baay lu ko nag léegi su ma juumut bañ ko gëstoo ba gëstu ko li ko waral mooy kii li ko waral lii kii bi ko yaayam baayam di goro da caa sonn door caa jot loolu ko yóbbale te kii amuñu kon xanaa ñun ñi ñëpp moom bu doon kenn war nañu doom yu judd yoo xam bu doon def lu ko nag ñëppay dañuy diig far ca ndox ma dañuy diig far ca ndox ma de da leen la laaj ba ngay bëgg moo tax fi ni góor ñi lànk ba ñu takk fi ni laaj bu metti gi bari moo tax dañuy lànk de waaw moo tax sax yow mii doon mag ci kër di takk li gën mooy ki topp sa ginnaaw te war a takk na nga koy umpale bu mu ko xam sinon du takk mukk lan yu boo ne ko takkamu ni li ma gis garab bi dund ko man mattuna ko waaw moo tax boo koy jaarale ci loxo muy dem nag moom tey mu dem tey moom xalaat takkati moom ndax day gis ne yow mi xaw ngaa dee bala ngay lar am sox waaw kon birig yeeg 500.000 yi nañ ko wàññi ku am fukki junni nañ ko may soxna moo du takk aram sa yi waaw wala ñetti junni sax wax dëgg yàlla lu nit am rek bi ci mujj nag ci yi nga xam ne moom bokk na ci li waral tas gi bari lool mooy jafe-jafe société loolu nag dama koy tënk ndax waxtu wi day mel day xocc maanaam jigéen ji su fekkoon ne bu ñu la ko mayee bu ñëwee yow rek lay sëyal jafe-jafe doom waaye jigéen ñi ay jàmbaar lañ de jigéen ji bu ñëwee ci kër gi dana la sëyal sa yaay sëyal ab gorom sëyal waa koñ bi waaw yow ñeenti xëyti sëy yëpp dana ko sëy dana la sëyal sa yaay sëyal ay njëkkeem sëyal waa koñ bi moo tax jigéen bu amul tagg xaw naa dee koo gis ñu koy tagg xaw naa dee de waaw liñ leen gàll dafa ëpp maa xal naa wax dëgg yaa ko takk kay moo tax nit ñi dundee ci société daa metti fekkoon na nit ki day samp këram dem ak soxnaam waaye da ngay takk soxna si ñëw ci kër gi fekk fi sa yaay fekk fi say rakk ak say mag muy ay njëkke dégg nga ba noppi nag waa koñ bii teg ci mu bëgg amul tagg ci yow bëgg amul tagg ci sa yaay bëgg amul tagg ci njëkk yi te ñoom maanaam tagg wi fañ koy gën a bëggee mooy bu amee xew dañ lay loo def dañ koy denc nit ñi nañu ragal yàlla dañuy bàyyi ba nga amul xew rek ñu ubbi ko nag waaw boo jëmee boo toiletto bay ñëw fekkee ne baaxoon nga lool dégg nga ñu foofu mbir yay sànni di sar xol léeg leen lu ne mus ta kenn musu fee jooyloo kenn musu fee nangam ak nangam musu fee nangam ak nangam loolee nag day sedd xolam moo tax loo am da nga ko def ngir xaw a dee ngir bis booba waaye boo doorul foofa it dana mel na la soxna sa defan rek soxna sa maanaam waa ji daa takk soxna si ku saay-saay la maanaam bu ñëwee
day caay saaye yaayi waa ji te waa ji xam waaye nag bu waa ji ñëwee rek day sipp ko ba mel ne Baay Faal ci kanam yaay ji maanaam la day mel ne waajee tax muy jox cër yaay ji bu waaj delloo nag yaay ji xaw a dee bu waaj delloo aw rëdd daa rëddal ci kër gi yaay ji ne ko rëdd wii bu ko weesooti bu waaj ñëwee rëdd wa far su waaj demee rëdd ba ñëwaat mu am moom mu xew nag xaw ma dañoo ñëw woo yaay ji ne ko ñëwal mu ne ko man kat fii lañ ma yemloo woon fii lañ ma laan yemloo naka jekk daw ma ko jéggi fala secret ba doog a feeñ ñu daal di xam ne kon da doon saay-saaye kon ni mu amee jigéen ñu baax di sonn noonu la amee jigéen ñu bon teg ci kon jafe-jafe société mooy ni ñu dundee ci kër yi dana waral tas am ndax ndaw du ñëpp a mën a sëyal la sëyal sa yaay sëyal say ay kiyam ay njëkkeem ba nopp sëyal waa koñ bi ba mën a amul tag ñëpp mënuñu ko am na ñoo xam ne ci yow la ñu sonn waaye nag bu sonnee ci yow te sonnul ci yaay dana sonn moom ndax yaay mooy koo xam ne day jàpp ne moo jur dëgg la yaay warees na ko jox cër ndax mooy yaay borom kër yàlla bi mu koy sàkk ci moom la ko jaay kon ni maanaam moom yaay yilif ndaw si waaye sa yaay mooy sa kilif waaye nag buñ jawale kilifte fi yaay ji yilif na la dëgg la ginnaaw moom waaye nag am na kilifte gox yaay wuru fa egg daf la war a bàyyi sa diggante ak sa soxna ndax mooy tax jafe-jafe am ndax kooku daa bàyyi ndeyam ak baayam ñëw ci génn kër wala faa sas ak njaboot kon yaay ji bu yëgee ne kii kat daa bàyyi ak njabootam ñëwal ko daa war a jàppee soxna si doomam si comme doomam ji jigéen yooyu say fere te léeg-léeg yaay tas sëyub jabari doom ndax li waral mu tas ko mooy waxu ko ne ko fàyyi ko de waaye mooy histoire ak moom guddeeg bëccëg di xuloog moom guddeeg bëccëg di jaar ak moom fenn fan guddeeg bëccëg ban gone gi mënatut a supporter loolu mu bàyyi ndaw si te ki muy bàyyi ku mu bëgg la am na fi metti na lool nga xam ne da koy woo téléphone ne ko diw mu wuyu mu ne ko bëgg na la lool sopp na la lool gis na ne ku ma bëgg nga it mën nañoo ànd man bëgg na la daal waaye gis na mënuñoo ànd ndax nii ñu lay toroxalee ci kër gi mënatuma ko muñ kon bu li may waaj a def su ma ko defee bu loo ma def waaye nag mënuma supporter toroxal gi ñu lay toroxal ci kër gi muy laataa daane mu ne ko waaye man jaral nga ma ko ndax xam na fa mu jëm mu ne ko man mënuma muñ loolu nga xam ne ci loolu la ko bàyyee sëñ bi lii metti na lool tàggoog ndaw soo xam ne séqu leen dara waajur yi nag wax dëgg yàlla nag nañ ragal yàlla nag nañ am yërmande nag ñoom it nag nit buñ bëggante nañ leen bàyyi ñu sëy waaye di ca gàll rek def ko nawle mel na naan ma day jàll si la day jàll fu day jàpp ne ni nga bëggee ndaw si day mujj ndaw si day équipe place am te mbëggeelu yaay bokku te mbëggeelu ndaw si wax dëgg yàlla mbëggeelu yaay beneen am na yaay yoo xam ne dañuy booxante jigéen ñi ci sëy loolu bokk na ci li indi jafe-jafe ci ab sëy kon ñun ni ñu dundee ci société fee da ngay gis ku takk soxna dem samp kër dem yoonam amul jafe-jafe boo waree seet si yaayam seet si ko waaye ñun nag li ñu dundee ñeenti soxna ngay teg ci kër gi ak sa yaay ak say rakk yooyu boo ko defee kooka ndaw si pour mu amu tagg day jafe ndax lu ne dana jànkonte moom kon jafe-jafe yu ci wàllu société bokk na ci li nga xam ne day indi tas gu bari gi léegi nag bu ñu bëggee indi solution pour tas gi jeex wala boog bu jeexut mu wàññi ko mooy nit bala moo dugg ci sëy muy góor di jigéen dañ la war a jàngal sëy ba noppi xamal la fi nga war a jaar bu jafe-jafe amee ndax suñ bokk jigéen ñi bu njëkk dañ leen daan jàngal buñ ku ci dégg alxayri dañ leen daan téegal xam nga téegal maanaam bu njëkk mag ñi xam nañ loolu ku ci dégg alxayri ay mag yu sëy ba seen sëy jeex lañ koy booleel ñu dem ci fuñ koy téegal teg ko ci kaw jàngal ko nu muy nekk ak borom këram suñ ko jàngalee ba lël ba jeex bu ñëwee ci dugg ci néegub sëy bu normal lay sëy looloo tax sax ñaare léeg-léeg nit bu wax baat bu léeg-léeg nga wax ko mel ne aw saaga te du saaga léeg-léeg bu njëkk moo tax bu masaan gis gone goo xam ne daa wàcc yoon wala def yoon dañ naan waa kii xanaa dañoo téegalut woon ndeyam maanaam dañoo téegalut woon ndeyam du saaga fi ne maanaam ndax dañoo fuutoon ndeyam téegal ko mooy jàngal ko nu ñuy sëyee ba mu sëy bu normal ba mu juddoo ji
waaye fii ne ku ko wax nit rek mu xeex ak yow day jàpp na saaga la waaw fekk mooy téegal ndey mooy mu fam ndey ndaw si ndey gone gi dañ ko yóbbu ci téeg ba téegal ko maanaam jàngal ko nu muy sëy bu ñëwee day sëy bu normal doom ji juddoo day baax léegi nag doom ji téerul yoon jëru fa mu war a jaar dañuy laajte ne waaw xanaa kii dañoo téegalut woon ndeyam man ndax dañu foofu doon ndeyam yoon ko jàngal ko léegi kon dañ jàngal nit ki nu muy sëy bokk na ci li nga xam dana indi dana ko wàññi dégg ba ca teguwaat mooy lan mooy jigéen ñi nañ yemale seeni bëgg-bëgg te boo duggee ci néegub sëy nga bàyyi xel ci ne loolay metti ak loolay naqari muñ ko léegi am na foo xam boo fa eggee forcément day jeex ndax bu la yàlla mayee njaboot nga yàgg njaboot na si forcément am na fitna yoo xam day jeex waaye bu fekkee ne foo dugg mu neex nga sax bu naqari nga génn boo jógee foofu duggaat feneen te bu duggaat feneen la nga doon bañ fee da nga ko gis fee bu dul ci nii ci naa te doo mujj nekk fenn waaw la ci mujjaat nag mooy nit ñi waajur yi nañu gën a yombal jigéen ñi seeni sëy ba sëy bi wax dëgg yàlla mën a am jàmm ak seen diggante seen borom kër bu ñu xasee xam ne bëgg na sa doom te bëgg na ko rek te bëggil gi dëgg la nga jàppale ko ab sëy mën a barkeel te bañ koo xeex lii daal jàpp naa bu ñu ko defee tas gi mën naa wàññi ko yàlla ñu ci yàlla musal ñun ñëpp nag. Asalaamaaleykum.